salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala seen émission Feemu fii ak Feneen ay ca ñu dugal benn marinade bu gaaw a gaaw mënta ñàkk gis nga suñu ingrédients yëpp ngi noonu mais je pense que au fur et à mesure ñu koy dugal ci mixeur bi di ngeen leen découvrir loolu curcuma frais la gis nga ko lële ca ginnaaw ciboulette la bu ko defee ñu jàll ndànk ci mixeur bi def suñu ail ak suñu curcuma frais ku amul frais grawul daal di ciy def suñu ay laurier frais def suñu gingembre benn kaani xeeñ oignon vert daal di ciy dugal ciboulette oignon vert voilà bu ko defee ma daal di ciy def sama poivre mixé tuuti daal di def poivron rouge pour aider mixeur bi la doo mën a dugalandoo lépp donc da ngay def au fur et à mesure ngay mixé di dugal ma def sama poivron rouge def sama gis nga curcuma frais bi ni mu commencé génne couleur bi voilà ma daal di koy sotti bu ma sottee ba pare daal di ciy laal huile d'olive bu doy teg ko ci taal bi à feu doux su fekkoon nii Sénégal laa nekk du ma sa stressé sama fourneau laay teg lakk ingrédients yi benn par benn mais soo leen ko defee noonu goût marinade bi ngeen di am mënu ma leen koo expliquer mais loolu beneen yoon incha allah bu ma amee fourneau dinaa ñëw ak yéen ci façon marinade boobu bu ko defee gis ngeen ko ñuy yëngal feu doux ñu ngi ñor di tukki dina génne ndoxu légumes yëpp gis nga ko su génnee seen ndox ba pare ba nga xamante ni bi fi mu nekk nii nokkos bi ñor na lu may def mooy fay gaz bi dama fay gaz bi daal def paprika nii bu ma defee paprika daal def tuuti épice konor voilà mën ngeen ko remplacer ak façon épice bu ngeen am daal di xorom mënul ñàkk lu yem rek après yéen di ngeen sàppal daal def curcuma bu wow bi gis nga ko pour yokk sama couleuru nokkos mu gën a rafet ma daal di ñëw indi poobar duma ca yem dama cay laal sama reine herbe épice viande épice bii nag ku ko bëgg compte Alphie cuisine ngay dem di nga fa fekk numéro bi nga daal di koy jël daal di fay woote am say pagu épices yu am solo gis nga ko bii lakk yàpp bi la nga laal ko ci mais épices yu doy waar yu neex a neex dem leen compte Alphie cuisine di ngeen fa fekk numéro ba bu ko defee ma daal di ciy laal tuuti moutarde mënul ñàkk def ci miel mu génne tem-temu marinade bi ñu daal di yëngal jëlal suñu xeetu marinade lii ginaar goo ko daw mu ne oy boo ko diw mu ne oy nga diw ko gigot dootoo waxati dara ñu daal di dolli huile d'olive du doy gis nga ko mooy rafetal marinade ba jëlal lii laa leen indiloon tey j'espère que neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay question ci commentaire yi la bu leen fàtte aussi dem abonné ci sama chaîne bu bees bi yi.fm